bismillah am ko dal rek kenn ku nekk jàng Fatiha Ixlaas ñetti yoon sëñ Habib la ak sëñ Xaadim Bopp sëñ Moussa Gueye ak mbokki murid yi faatu yëpp ak mbokki jullit kenn ku nekk rek teewlu jàng ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي الغفران والكامل ثم سلامان عبد الخلق كلهم على الذي ساد في العباء والعجم محمد خير خلق الله البهم mbokki murid yi fi teew ak mbokki jullit yi day mel ni ñi fi teew mbokki murid yi ñoo ngi fi mbokki jullit yi ñoo ngi fi léegi laa gis Serigne Pape Sylla dinaa la sant mu toog ci suuf ak yére yi set ma ne ko dangaa toog ci suuf ni waaw te yaakaar naa ni ñi mel ni moom bari na te talibé seex la kon buñ ne mbokki jullit yi ak mbokki murid yi mel na ni liggéey bi ñëpp ñu ngi ci biir ñu wax ni itam waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu sëñ Cheikhouna Fall mu ngi fi te wóor na ma it bari na ci kilifa yi sax ñu yëgluwul ci ñu sant Mbàkke ak ñeneen te nekk fi ndax sëñ Touba ñun ñëpp ci bokk yam kenn ku nekk bëgg na ko te liggéey bi ku ne xam ne ab liggéeyam la kon mbokk talibé yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen siyaar kaddu yi nga xam ne moom a jiitu wallahi doyoon na barke si Amadou Bamba kaddu yi jiitu doyoon na ndax ñun ay murid lañ te mënuñoo ëppante te man lu ma war a wax sëriñ Xaan Njaay war na ko wax sëñ ku nekk mën na ko wax te kenn ku nekk li mu fi wax kaddu yooyu mën nañu ko yóbbuloo te daa mel ni jëf ji la seetlaat waxoon am na ay talibé yu indi woon seen addiya di bëgg a wax muy leen seen jëf ji mun leen a wax ba mu toll ni seen jëf ji kon jëlu ngeen wax waaye yéen seen jëf ji mënuloo wax mukk wax ju ma toll ni li ngeen jëf loolu mooy dëgg mbokki talibé yi tey ni ngeen doxalee sëñ Tuubaa ci taw bii ah doy na sëkk ay wax sëñ Tuubaa lam jaayee wala jaayee wala boromam wóor na jënd ni waxtu wu nekk jamono mu ngi koy gën a yeesal sëñ Tuubaa noonu na man dañ maa bëgg ci kaw suuf si bëgg ma ci kaw suuf si وابتلي في الارض والسماء حبا وتحملا مع النماء سنت بعد نون قلت ايام استار موسي وفزت بالقاموس من سما نيت ci aduna lu mu ci ñew moy ëpp doole moy ëpp njariñ moy ëpp barke non la ko yalla fay lool nak tay seen jëf ji da ko deugal kon mbok tali bi seigne Xaar Njaay wax na kaddu gu daw yaram te moy deug moy ay gor ngeen billahi yeen ñi fi taw ñep ay gor ngeen daa ngeen dox ci naaj bi mu tàng jër am ñuy xam tey ngeen dox ci taw bi seen téléphone yi yàqu na ñu ci bari ñu musaa tawte dañuy sibbiru baa ñu feebar te faale wuñu ko góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi kenn ku nekk la nga def sëñ Tuubaa gis na ko kon nag talibé buy sant morom ma rek a fi nekk te ñun ñëpp mën ñoo santante kon ci turu mbokki talibé yëpp noo ngi sant mbokki talibé yëpp te di ko tàmbalee nag ci sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fi nekkal Serigne Touba nga xam ni doyal na murid yi yokk seen passif ci Serigne Touba ba noppi nag delloo nu ab cër boo xam ni day mel ni moo ñu ko jox ci bëgg loolu Serigne Touba ba noppi nangu taalibe yi seen cër di ñu woo ci xasida yi di wax ñun waxin woo xam ni waxtu wu nekk kenn ku ne yaa ngi am yaakaar ci sa bopp kon Serigne Mountakha ñu ngi koy sant di ko gërëm ak mboolem ay rakam yëpp di ko ñaanal su borom sàmm ko wéral ko Cheikh Saliou Touré liggéey bi 2016 la ci joxe woon ndigal tey bi ñu xëyee jàng nañ ñaar fukki kaamil alxuraan bëgg naa ñu di ko bàyyi xel ndax ñun duñ dox ci ak riir sëñ Tuubaa daa waxoon ne man li ma waay defal jiital ci alxuraan nangu naa ko daaw ñu jàng fukki kaamil ak juróom-ñett tey ñu jàng ñaar fukki kaamil jàng li ñu xasida togg ay berne am ndékki ak añ def ko addi sëñ Tuubaa doo ko dox bii kon yëfi dafa tegu ci ak xam-xam sëñ Saliou Touré nag ak njabootam ñoo doon def liggéey boobu sëñ Xaadim Touré moo teewoon jàng xatma bi daara yi fa teewoon ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm mbokki talibé yi daayira yi taxawaay yi ak maanaam presse bi fi ñëw ak mbokki dëkk bi kenn ku nekk li nga ci jàpp lépp am na lu ci bari xam nañ ko ndax bis bi bu ngeen jàpp woon du àgg fii kon noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm suñu mbokk talibé yi jiitu ci danoo wàcc rek ñun nag wàccagul ñun ñu wàccagul nan xam ne dañuy wàcc yàgg-yàgg bala ñoo wàcc rek nan jéem a xam li ñuy amal njariñ bu ñu wàccee loolu nag dara jiituwu ci topp ndigali seen Tuubaa yi mooy jaamu yàlla ni mu ko digalee te di ko liggéeyal ni mu ko bëggee ñaar yooyu ku ko boole ku nekk yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg ku sàkkan nag ba mënoo boole ñaar yi seen Tuubaa moom noonu na am murit moom mënta ñàkk moom mu liggéeyal ma bu jaamul yàlla te
di ma liggéey ñaan naa sama borom ci li ma am ci moom ci kattan ak man mu may ma kookee dañ ko isab fii ci adduna waaye bu faatoo la dem aljana waaye murit buy jaamu yàlla te du liggéeyal sëñ Tuubaa nee na kookee ci kan wu nëbbu la nekk kon murit mënta ñàkk muy liggéeyal sëñ Tuubaa nag bu dul woon aljana bu dul woon texe war nañ koo liggéeyal ngir ni mu def rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama sëñ Tuubaa ba mu jógee léppam da koo jox rasulullahi billahi lazi la ilaha illa huwa al-karim al-alim hayati wa mamati wa harakati wa sakanati maa sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te yàlla mooy aji xam mooy aji sell man Serigne Touba sama yëngutu ak sama dal sama nekk ngeen di ma gis ak sama ñàkk nekk du ngeen ma gis lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam looloo taxoon ñu génne ko kër Mbàkke Baari yóbbu ko Ndar atte bu dëng tooñ ko yóbbu ko Ndakaaru yóbbu ko ci géej gi zamani ya xijajin di gas di suul di yeew di fatal di xiifal di maral juróom-ñetti at yu manki mu nekk fa di jaamu yàlla nam ware di liggéey rasulaay nam ware te Mustafa suñu jëmm yi bisam boobu nag ak liggéeyam boobu mooy lii rek ndax fukki fan ak juróom-ñett la génnoon Mbàkke Baari newoon nag saa bis bii saa bu dikkatee képp koo xam ne su ma bëggee nga bëgg na ma sant la yàlla ñu koy séntu nag ci bis bii tey di ko defee nii ngir fàttali màggal gi kon màggal gi moo waral jotaay bii waaye dëgg mbir mi mooy màggal ga kon murid bu nekk boo fi bàyyi koo jaayanteel yokk sa laxasaay ci màggal gi loo ci man nga def ko sëñ Touba nag kenn la sëñ Touba sëñ Mbaye Sarr wax na ko Balay Soo Mbakke jaajëf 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 jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokk taalibe yi li may wax xam ngeen ko waaye du sàppi te du doy mooy xam gi ñu war a xam ni sëñ Touba kenn la wet goo ko seet moom sëñ Touba kenn la ca ragal yàlla moo ko gën a def ñëpp jaamu yàlla moo ko dàq ñëpp waaye moo gën a gore ñëpp nag day jox aji laaj day dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam day may ku ko bañ di woo ko fan di neexal di sabee ko ko soof ku ñu koy may boromam Sëriñ Tuubaa day faj aajo di xam lay nuut di seexal di génne ruut ci tuskere jox boromam Sëriñ Tuubaa day fekk ku ñëpp xeebal ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko ngir boromam Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla moo ci borom ñëpp ndax Sëriñ Tuubaa lépp luy xeet jaamu yàlla nan ko fonke woon ak nan ko daan tere ba tey jii kenn fekk ko ci du julli mukk te jàpp mustafa li ko ñàpp waxtu julli bu nekk da koy waajalal ñàpp mu yees li mu nekkee njaarim julli bu nekk moom mu yees loolu lépp bëgg boromam ak màggal boromam mosul toon mi néef amul kenn ko mas a toon tubaab yi ko tooñoon yóbbu ko ci géej gi la ma ànd ak ñoom ñëpp fan yaatal nag mosuñu ko bindal lu ñaaw ba pare mu jéggal leen afawtu anu am daa ay turan yow ci man kon Sëñ Tuubaa dafay gëm gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gisuñ ci kaw suuf ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba loolu bëgg ko ak gëm ko taxul ñu wax day dëgg li may wax day dëgg kon nag ñun dañoo am ki fi gën muy Sëñ Tuubaa kon nag nan ko xam te jàpp ko te bañ a dugg ci ñàkk sox yi mooy complexe ak murit bu taay bi ak yow lay ragal déedéet Sëñ Tuubaa ba mu jógee jëm ci rasulullahi ragal kon ku ñuy xas yow la ku ñuy tàgg yow la surub sëriñ duñ koy mel kenn Sëñ Tuubaa lu gën a ndey moo lu gën a bàyyi àjjana la muy neex billahi man ak ñu bari Sëñ Tuubaa nekk dundal te loolu moom foofu la ñu war a nekk ñun gudd fan ak wéru yaram ak wërsëg taxul ñu jóg Sëñ Tuubaa moo dàq lépp ndax ëllëg yomal ci yàlla lu waay mën a am ci ay xeeti teraanga ba ay xeeti ay jaam rek la waaye jëmmi yàlla am ko mooy am dëkk te ko am Sëñ Tuubaa am nga jëmmi yàlla kon muy lii am ngeen lu màgg am ngeen lu kawe dañ ko xam ci fonk day rii benn fan sor bii kenn ku nekk def nga ci sa addiya waaye nag addiya yi matagul de oto bii liñ ci war a fay mat na 130 000 te liñ ko avance matagul 50 000 oto bii liñ ci war a fay daanaka mat na 75 000 te liñ ko jox dafa naa est-ce que jox nañ ko dara wóoruma te lii fi teew war nañ jox ay addiya ndax dañ fee teew di jëfandikoo connexion ak yeneen yi ci biir mu bëgg nag ku fi teew xam ne bis bi amul kees mu jeexee day jeex addiya yi mu war a mat nag pour ñu fiy jógee kenn duñ ko laaj ñu la xaaral ba suuf ba bëgg ku fi nekk nga jaayante addiya Sëñ Tuubaa bàccee ko jox ko jëriñ yi bu ñu noppee ñu mën koo yeewee ñi fi indi seen i matériel ngir jëm Sëriñ Tuubaa maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. presse wax naa
presse bi fi teew yëpp muy télé yi ak site yi ñoo ngi leen di sant ci ni ngeen ñëwee ndax bu leen neexoon bañ a ñëw ñoo ngi leen di jégalu ci yenn kàddu yi ndax ñiy wax it dañoo am ndigal defal rek waaye wóor nañu fa àdduna toll kuy liggéey seen tubaab doon nañu ko wane te yéen a ko wane kon presse bi ñu ngi leen di sant ñu maa tudd kenn ay kenn waaye yéen ñëpp jërë ngeen jëf te ñun nag daa am gan gu ñu am gan goo xam ni am na taalib bu am solo bu mu defoon ci màggal gi ñu bari xam nañ ko moo defoon taalib boobu ñu wax bis xam nga bismillah jël mu njëkk ki ko defoon mi ngi nii toog bàyyi ko Touba ñu bëgg nag ñëpp toog mu jàng ko ñu teelu ko mu neex suñu xol bu ñu noppee ñaan ñëpp àndaat dox jaar jàkkee muy kër Sëñ Saliou Touré fa la ñu bëgg a jaar defal nañ ko daaw te nee nañ ñu ngi séntu nga ñëpp àndaat ñu dox jaar jàkkee muy ca kër Sëñ Saliou Touré bu ko defee foofu la ñuy jógee daal di yeewee ko ñu ngi koy ñaan képp ko man ko mënul lépp am nga ngant waaye ñun fan nañ yéene jaar ba ca jàkkee ngir jëmmi Sëñ Touba kon ñu teewlu borom njël mu jël